salaamaaleykum yéen a ngi ak Sala bu seen émission fee mu fii ak feneen beignet bu gaaw a gaaw 500 grammes de farine 100 grammes de meewu ndox 10 grammes de levure nga mélangé daal di ciy sotti bu ko defee da nga ciy def ñaari nen 100 grammes de beurre 100 grammes de sucre 100 grammes de lait concentré non sucré 100 grammes de lait concentré sucré voilà nga suukar bi li ñu ci def bëriwul 100 grammes kese la boo ci defee lait concentré sucré mooy indi tout suuf mais n'empêche beignet bi c'est pas sucré du tout. Je mélange léegi bu ma ko mélangé gis nga ko noonu ba mu homogène lu may def mooy dóor ko tuuti pour pâte bi mën a liis mais foog nga koy dóor ci rebooru bool bi tuuti loolu moo koy liisal gis nga ko noonu nga di ko ci dóor mélangé ko comme nu ma koy defee nii voilà ba pâte bi homogène gis nga ko soo ko mélangé ba mu homogène gis nga ko pâte bi dafa war a collant mel ni pâtu beignet benn dërëm noonu la war a mel nga daal di koy teg benn 1 heure de temps bàyyi ko mu funki du funki bu baax nag comme bu doon beignet benn dërëm ni muy funkee du funkee noonu mais da ngay gis ni que ni funki na bu ko defee ñu daal di ñëw nag jublu ci saaf bi beignet bu yomb neex gis nga ko noonu rek nga koy def du naan dawlin naanul dara ci dawlin ñu nga koy jëf rek jël sa ñaari loxo pincé rek sa ñaari baaraam pincé rek gis nga mu wàcc voilà da ngay teg ndox nag mën nga di laal ndox bi pour yombalal beignet bi mu wàcc comme ça du coller sa loxo parce que pâte bi dafa collant léegi gis nga ko noonu ñu daal di jël tourner gis nga ko noonu pour bañ suñu beignet xëm saaf bu dal nag nga koy saaf comme ça beignet bi mën a ñor ci biir te du xëm parce que pâte bi dafa dense donc il faut que nga togg ko togg bu dala pour nga mën a am saaf bu ñor ci biir gis nga ko noonu lañ koy saafee rek ba mu dooree ba ñu am doorure bi ñu bëgg mu ñor ci biir bu ko defee ñu daal di ñëw daal di seppi jëlal suñuy beignet na mu couleur ba mu am rek na mu naayisee rek bu ko defee gis nga ko noonu ñu daal di koy seppi voilà teg ci papier absorbant mu absorbé excédent d'huile bi ma ñëw wis meew ci kaw voilà comme que c'est pas trop sucré je me suis permise wis ci tuuti meew voilà gis nga ko neex bay bëgg a dee bu leen fàtte abonné aimer partager merci d'avoir suivi gros bisous.